ci àll bi la ma fekka mu ne ma ana matt yi ma wax ko buum bi mu ne ma bu ma dellu kër ga. fii moom defe naa ne baax na am na ay matta. wuy matt sa jam na ma. léegi moom defe naa ne say bi mot na dama koy takk rek. waa lii lan la lu tax matt yi bañ a taxaw. waaw man damay jombi wala damay waaru. bii mooy fukki yoon ma koy def jël naa yeneen matt yeneen bant xuma matt mais bañ nañu taxaw. waaw man de damay waaru. kenn ma cat fan la ma toppee rek mu nekk suñu kër mu topp ma sëy si mu topp ma. waa bant yi lu ñuy def ni man nan laa war a def ak matt bi. wuy digg la sa càng na suba ba tey maa ngi fi dama sëgg ba sonn. xanaa matt léegi moom di ngeen ma yaram ay cat bay ma demal des si dëkk ba nga bay ma sama kër fii. waaw man de waaru na o ma nan lay def ak matt yi mënuñu taxaw. waaw man kay maa ngi doog a comprendre lii kay ndekete buum bi la buum bi ma jox ma baaxul. depuis suba ba tey lu tax xalaatuma ko pour tester ma mu jël buum bu gudd mu daal di ma koy jox. may wax mu may ne démb li ma defoon moo gën a garaaw xanaa soo leen bëggee rek ma nettali leen ko.